di muslu seytaane dàq ko ba mu dem ci awazanillahu min asheytaani waxaadi di manafihal awtan ndax moom daa mucc ci seytaane nee na ba noppi yàlla indil ko njariñi dëkk yépp loo tax nu ciy taasu ci ay waxam di ko tàmbalee dafa am fukki critère ak benn di symboliser victoire positivement ci saytu waaye di symboliser itam négativement ñu war koo moytu maanaam dafay symboliser positivité di symboliser négativité ci ñaari concept yi mu di saytu ak moytu mu yenn fukk ak benn mooy ngor gore dëggal jubal leeral yaatal jéggale jubal jubbanti ak joyanti muy fukki ak benn muy message bu war a jàll ndax ñëpp la concerné dal ak jàmm nag maanaam asalaamatu wal afiyatu ku tedd ki moo ni dañuy jurante ñoom ñaar ñooñu waaye bu dee ci niyatul xayri bu dee ci yéene lu baax ak wax lu baax ak def lu baax kon bu ñuy jur fukk yooyu ak benn yépp ci positivité lañ leen di jure waaye al aks bil aks seeni contraire nag ci négativité la ñuy juddoo moo tax ñu ni jub dafa réer ngor dafa réer gore dafa réer te kon il nous faut 2 lions pas 2 chiens il nous faut ñaari gaynde yoo xam ni dañu leen di rechercher benn lion boo xam ne day rechercher ngor ak benn lion boo xam ne day rechercher gore ndax bu ko defee mooy tax jub feeñ dëggal feeñ jubal feeñ yaatal feeñ leeral feeñ jubbanti feeñ joyanti itam feeñ ngam dañoo réer il nous faut 2 lions c'est-à-dire bu ñu nee 2 lions il nous faut 2 hommes véridiques croyants véridiques et intelligents te dafa mel ni yàlla jox nañu leen